asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet Bidayatul Xidma TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di wax ni tey nag ñoo ngi fii ci daara Taysirul Asir ci Lebar Boy di daara Serigne Abdoulahi Diop kon ñu ñëw rek ci waxtaan yu am solo yoo xam ni di leen ko fi amal kon bu ko defee ñu jox Serigne bi rek mu defal ñu ci ay jàngat yu am solo ci ay waxtaan yu am solo incha allah kon bu ko defee ñu jox Serigne bi bismillah. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit ñi rawatina ñi nga xam ne ñuy topp ci seen chaîne YouTube daayira Bidayatul Xidma TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di leen ndokkeel ci fan yu sell yi nga xam ne ci lañu nekk muy weeru gàmm nga xam ne jummut ay fan yu néew ci des waaye nag balaa jeex rek mën nañ caa barkeelu ci barkeelu dara ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne danañu mën a jariñ xëy na rek ñu leer rek ci njëlbeen ne am nañ yéene di ànd ak yéen ci seen chaîne YouTube bi ay jotaay xam-xam yoo xam ni dafay jublu di leeral lenn ci tomb yi nga xam ni tombi lislaam la waaye tombi jamono la tey nag mooy tàmbali bi gannaaw ba weeru gàmmu lañ ko tàmbali kon ñu barkeelu ci weer wu sell wi nga xam ne ci lañu nekk rawatina ci dundu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne nii ñun mën nañ ko caa jariñoo kon daf mel ni rek buñ doon tënk lii ñuy wax mooy li nahtadiya bi hadiyihi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën a jàpp njubug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nu ñuy def ba mën a roy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy suñu référence bi nga xam ne moom la ko yàlla def ñun tamit nuñ koy mën a defee suñu modèle boo xam danañ ko roy ba li suñu borom bëgg ci ñun ñu mën koo am rawatina ndaw ñi nga xam ne nii seen dund def dara xam dara man dara day door a tàmbali ñu am koo xam ne nii nag réussir na ci mbooleem jaaruwaay yépp kooku dana mën a nekk roy waay woo xam ne buñ ko royee danañ mucc te li ñuy bëgg danañ ko mën a am rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sama borom subhanahu wa taala moo ko yónni bi mu amee ñeent fukki at doomu aadama bu ko am mooy kàttanam mat na am xelamit mat na lu mu doon sàkku ci xeeti xam-xam it jamtalu na mu am ko sama borom takkaayal ka ay ngëneel ak i melakaan yu rëy def ko muy roy waay bu mat sëkk tax mu yónni ko teg ko ci kanamu jaam ñi ñu mën a roy ci moom ngir mën a àgg ci moom borom bi subhaanahu wa taala mu wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana yéen day kii seen royuwaay la da ngeen fekk ci moom it ak royuwaay mooy li ngeen bëgg a ni ngeen bëgg a mel moom mel na nu ko raw kon mooy seen royuwaay boo xam ni moom ngeen war a roy ngir mën a àgg ci borom bi subhaanahu wa taala ndax borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee rasulullahi sallallahu alayhi wasallam takkaayal ka ay xeeti ngëneel ak i wàccuwaay ak i maqaama ak i daraja daf ko wax ne wa innaka la ala xuluqin azim yow de yaa ngi ci kaw njubboxtani jikko yi maanaam jikko bu doon ab montagne la yaa nga ca kaw foo xam ne kenn mënatu koo jéggi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala taggu ko ngir ndeyam daa baax ngir baayam daa baax ngir askan wi mu bokk daa baax waaye da koo tagg ngir lan ay melakaanam yim melakaanoo moo tax mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yow de yaa ngi ci kaw njubboxtani jikko yu màgg ya kon kooku mooy suñu roy waaye bi nga xam ne ni moom la ñu borom bi subhaanahu wa taala tànnal ngir ñu mën koo roy ni ñuy jaamoo suñ borom moom lañ cey roy suñu àdduna ni ñuy jëflantee moom lañ cey roy maanaam suñuy liggéey ni ñuy liggéeyee suñu heure xëy suñu heure wàcc ni ñuy toppatoo suñu liggéey ba di ko jox àqam moom lañ ciy roy biir kër yi njaboot gi ñu yàlla booleel muy soxna yeeg doom yi nañu war a jëflante ak ñoom moom lañ ciy roy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam buñ demee ca marché ba nañuy jëflantee moom lañ ciy roy moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la dim ndawam yàlla def ko muy nu mat moo taxoon mu daan wax addabani rabbi fa ahsana ta'dibi sama borom moo ma yar rafetal sama wu yarin
bëgg yéen ngeen am yar bu mat sëkk te buy wax yar fii lim ci nama mooy jikko sama borom moo ma takkaayal ay jikko yu rafet yu màgg yu sell yim bëgg yéen ngeen roy ko ci man mu des kon nan lañ koy royee roy gi la ca jiitu mooy gëm ko gëm nag nit ki bu xasee mat mu kallaf même bu juddoo ci lislaam ay waajuram dañ ko war a nàmpatalaat gëm yàlla seet ba xam pas-pasam wér na wala wérut su fekkee wérut ñu jàngal ko yeesalal ko ñu jàngal ko it jikkoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy mën a tax mu mën a roy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam borom subhanahu wa taala dafa waxoon ne fa amanu billahi wa rasulihi wa nuuri allazi anzalna da ngeen di gëm yàlla ak yonentam ak leer gi ñu wàccee ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leer googu mooy alquran qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin firiwaat na ko yàlla jox na leen ak leer mooy sayyidina Muhammad nga xam ne sayyidina Muhammad alquran danañ ko tuddee leer waaye sayyidina Muhammad dañ koy tuddee leer qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin yàlla jox na leen leer ak alquran ak téere fii yàlla wax ne fa aminu billahi wa rasulihi wan nuur gëm leen yàlla ak yonent bi ak leer gi fii muy alquran kon ñoom ñaar benn lan jàpp ci rasulullahi sa mooy jàpp ci alquranul karim moo tax bu ñuy wax ni jàpp ci sunna seen sallam baat la boo xam ne nii daanaka mane son naa wax rek mooy jàppal ci alquran nga xam ne ki jàpp ci alquran jàpp na ci sunna sa rasulullah sasam xam ne ñoom ñaar dañuy ànd mënuñoo teqalikoo jullit bi mënta wax ni man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay roy waaye jàpp ma ci alquran mënta wax ni man alquran laay roy waaye jàpp ma ci sunna am na ci jamono ji ñu bari ñoo xam ne nii dañuy wax ne ñoom alquran la ñuy topp am na sax booy xool ci réseaux sociaux yi ak ci internet bi da nga fekk ay ñu ñuy tuddee seen i bopp ñoo xam dañuy tuddee seen bopp ay boroomi xam-xam nga xam ne ay aaya dong lañ lay indil duñ nangoo laal sunna ndax dañ naan la sunna yi wérut daf cee bari yoo xam ne dañ koy askanale yenn saa saa te wérut moo tax ñu ni kon nañ bàyyi sunna dem jàppee alquraanu karim ñu leen di tuddee alquraaniyuun am na ci suñu réew mi ñoo xam ne mboolem tomb yëpp dañ ciy dugg naan la lii wérut demee nii ndax lan liñ ci jëlee ci sunna wérut alquraan dong lañ ci war a topp nga dégg gis naa li ñu naan sëy kenn waru koo takke nii sëy bii baaxul ndax gisuñ ko ci alquran nga xam ne ñoom lépp luñ gisul ci alquran rek dañ koy weddi te fekk ni alquran ak sunna ñoom ñaar ñooy ànd wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim borom bi subhanahu wa taala dafa wax saa sam ni ko jox nañ la alquran ngir nga leeral ko jaam ñi léegi alquran a ngi nii ki koy leeral mooy Seydina Muhammad saa sam lam koy leerale mooy sunna kon mënuloo jàpp alquran bàyyi sunna mënuloo jàpp sunna bàyyi alquran kon ñoom ñaar yëpp la ñuy boole jàpp léegi nag ki nga xam ne mat na mu kallaf lii nañ ko dugal ci am xelam xamal que ni ki mu war a roy mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu def ni rasulullah sax muy gën ji mindeef ci moom muy ab yenentam boo xam ne du ko yemalee kenn ndax yéen saa waxoon na ni kenn du dugg aljanna lu dul ni def na rasulullah sax cib xolam nga xam ne yent bi moo ko gënal lu yàlla bind moo ko gënal ay waajuram gënal ko boppam gënal ko lépp lu mu am qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuhaa wa tijaaratun taxshawna kasaadahaa wa masaakina tardawnahaa ahabba ilaykum min allahi wa rasuulihi wa jihaadin fi sabiilihi fatarabbasu xattaa yaatiya allahu bi amrihi wallaahu laa yahdii al-qawma al-faasiqiin wala borom bi subhaanahu wa taala moo ko waxoon suuratu tawba léegi nag kon bu fekkee gëm nga rasulullah sallam ba noppi kon ndaw lii door a mat mu kallaf nañu fexe mu gëm même bu juddoo ci l'islam ay baayam nekkoon jullit moom mu mat mu kallaf doonub jullit du tee nañ ko yeesalaat imaanam googu gëm-gëmam googu pas-pasam boobu nañ ko yeesalaat ba mu dëgër bu wéree la ca topp mooy daa war a topp atiiu llaha wa atiiu rasul daa war a topp mooy jaar fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon borom subhanahu wa taala waxoon na ne wa atiiu llaha wa rasula laallakum turhamuna topp leen yàlla ak yeneen ndax da ngeen am yërmande borom subhanahu wa taala sama borom dana leen yërëm man yuti rasula faqad ataa Allah ku topp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam topp na borom bi subhanahu wa taala kon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nekkul benn jaam simple ci suñu kanam déedéet am na ñu lay wax ne rasul sallam mindeef la ni yow mindeef la mais mindeef yëpp maase wuñ tolloo daraja nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafana baadahum fawqa baadin darajat tilka rusul faddalna baadahum ala baad ay ngëneel la ay daraja la kii basharun laa ka mithlina mindeef la waaye bokkut ak ñun moo ñu gën fopp bokkut ak ñun dara tolluwut ak ñun dara lépp moo ñu ko gën le kon dañ ko war a topp buñ ko toppee nag faqad ataa Allah ku topp rasulullah sallam topp nga borom bi subhanahu wa taala kon gëm yàlla topp rasulullah sallallahu alayhi wasallam maanaam gëm yàlla ak yenentoom
topp rasulullah sam bu ñu waxee topp rasulullah sam mooy lim la indil ni la sa borom subhanahu wa taala moo la ko wax. bokk na ci li lay dimbali nga mën a topp rasulullah sam mooy bëgg rasulullah sam loolu tamit li ñu war a jàngal gone la. nit ki buy man mukallaf laata mooy man mukallaf dañ ko ci yar waaye bu demee ba man mukallaf nañu nattu ni mu soppee rasulullah sallam fu mu toll. ndax kat dafa am ku ñëw ci yonent bi sallam ni ko man day maa ngi góorgóorlu ci diine waaye lenn rek a ma naqari bu keroog yowmal xiyaamee xëy na danaa faatu yow it maanaam bu keroog yowmal xiyaamee danga dem barab ba nga war a dem aljanna la man moom kenn xamul fu may dem man na maa dugg aljanna waaye dootuma la gisati. rasulullah sallam ni almaru maa man ahabba kenn ku ci nekk ka nga bëgg fam nekk fa ngay nekk kon ku bëgg rasulullah sallam bu ëllëgee wàcc waayam di daaru salaam yow ca waa daaru salaam nga waaye ku bëgg ñeneen it ñooñu it fu ñu nekk fa ngay nekk koo xam ne nii woykat yi caaxaankat yi musiciens yi ñoom nga bëgg ñoom nga def sab xol ñooy say royuwaay ñooy say idole nga xam ne ñoom ngay jéem a nuru ciy wax di leen nuru ciy watu di leen nuru ci colin di leen nuru ci doxin di leen nuru ci jëflante bu ëllëgee ñooñu fu ñu dem nga dem fa maanaam noonu la ki nga bëgg a dëkkale ëllëg yowmal qiyaam nuru lu ko fii ki ngay nuru ci colin nga xam ne mbub ma muy sol ngay sol mbaxana ma muy sol ngay sol na muy wote boppam noonu ngay wote sa bopp na muy jëflanteeg jaam ñi yow noonu ngay jëflanteeg jaam ñi na muy doxee àddunaam tamit yow noonu ngay doxee sa àdduna bu ëllëgee kooka barab ba muy dem yow mooy sa barab moo taxoon Cheikhul Xadim doon wax naan wa man yusharikum huna fii iddihim yakun sharikahum gadan fii zullihim mooy kotu yàlla yi ak yéefar yi ku bokk ak ñoom seen teraangay àdduna ji seen tedd ngay àdduna gi ku ko bokk ak ñoom bu ko rek yomal xiyaamee bokk ak ñoom seen toroxtaange léegi nag ku bëgg a dëkk ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg a dëkk ak ñu baax ña dangay fexete nga dox seenu doxin kon sopp rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg ko bu Cheikh Xadim buy wax ni mahabbatiyal muxtaara sayyidana xubbal maganiya wal ahlina wal walada sopp rasulullah sallallahu moo dem ba far cib xolam bëgg leneen far na ci moom bëgg njaboot far na ci moom bëgg mangi àdduna yi xéewali àdduna yi nga xam ne moom ab xolam soo ko xaroon kenn rek nga cay fekk mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñun tamit foofa lañ war a toll ak ku mën a doon bu rasulullah sallallahu alayhi wasallam taxawee dañ laa war a jéggi dem ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam def ko na waaja doon def dafa amoon sëriñam bis mu ñëw di ziyaar si sëriñam fekk sëriñam ziyaar si sëriñam mu ni kon teema bàyyi sama sëriñ dem ci sama sëriñ gannaaw moom sama sëriñ kooku la yaakaar loolu mooy suñ digganteeg rasulullah sallam képp ku mën a dem ba àgg ci rasulullah sallam direct soxlaatoo beneen jottalikukaay ndax àgg nga ci àgguwaay ba muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di topp njàngaleem rasulullah sallam la la cay dimbali bokk na ci sopp rasulullah sallam bëgg gu wér mu nekk sab xol nga di ko wéttalikoo di ko dund di gëstu am njàngalinam di gëstu aw doxinam moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye la nga jot a xamit ci am njàngaleem nga di ko tasaare yow tamit maanaam ab jullit lu mu gàtt alluwe am na kum tane am na lu mu xam loola it bu mu ko xeeb naka jottali keneen qul hazihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin bu loolu lépp weesoo nag suñu diggante ñun jaam ñi liy leeral ni ay jullit lañ mooy ñu yor jikkoy lislaam yooyu mooy jikkoy rasulullah sallallahu alayhi wasallam yem melakaano woon moom sallallahu alayhi wa sallam kon dañoo war a roy rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci li ñuy sol ci ni ñuy wote suñuy bopp suñuy karaw mbubb yi ñuy sol tiis yi ñuy sol sax si ni ñuy doxee si ni ñuy waxee si ni ñuy jëfe si ni ñuy xéewloo buñ tegee boolum ndab di xéewlu sax nañuy xéewloo am na num ñu ca jàngale ni ñuy naane buñ potee yoree potum ndox nañ cey naane sax moom lañ ci war a roy moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.